سمعت منور البنيان معلم الجهول والحميان موك جودي موك طالبي ميغي نونو سين شين بنيان تي في نكو نييب اندو ديم ابنغي ني سانت سيرن توبا شيخ محمد لين بارا من مودي نجاي بارا ماغا فا بنيان تي في bagui wax ngirum di dug yent yalla isa mune waxtani lo wana ko ci conférence ci UNESCO la wona ko conférence dara li wala won law niyo xeyna sax nit ñi batay gañ ñi ngek café bi man nañ ko deglu waye batay kon ma jaarat ci gannaaw laaj ngeen ko ndax julit ñi daan leen ci collé nan leen yeen da ngeen ne sun borom waxam qadim la amul dara lu sofu lo xamne ci melo ngi la te ne ngeen isa ruhullah wa kalimatuhu kon kalimatullah namuy soso kon isa yeen reconnaître ngeen danaka ne yalla ndax ko sosoul la ko xamne qadim nga ndax kalimatullah la lan moy sen tontu ci lolu ñu daan hésiter ak di jaxlé tak problème bi ñu ngam résoudre la na ko ante bokku isa alayhi salatu wassalam dama ko waxe won bobé gannaaw baye yaayam mudi Imran midir Maryam dafa niserone ne su amé dom dana ko fétalé ak Yalla sama borom tabarak wa taala te du jëfëniko du jëriñ ci mom ben serviceum du ko sant lepp serviceum lepp Yalla la koy jox kon daf ko may Yalla dom ji mu japp ne kon goor la mu jiddu nek jigen mu jiddu nek jigen batay mu wël dal niser joju Maryam nek ci temple ba di jamu sun borom tabaraka taala diko balé diko sétal di fital ci ray ak di koleñ di jamu rek dëkk ko am ñeen ko fu ñu wax Youssouf Nadjar Joseph Le Charpentier pour yow di ñom koku bo juru Isa ñu Yalla baal mom ak Maryam ño nekkon ci temple ba di jamu bu ñu dé jamu ba seen dañu amon seen provision ndox karaf ñu ñu amon diko di ndox di ci nan wax fuñ maré di jamu bu jéxé ñu dem ci mar ma ca gannaaw kër ga gi gannaaw dëkk ba tan xaté ndox ñew togaat di jamu ba mu jéxati benn bes mari manam Maryama ndoxam jéx Joseph mom ndoxam jéxul Youssouf Nadjar ndoxam jéxul Maryam né mom mu ngi dem kon wuti ndox mu génné dëkk bi dem ba ak ci mar mi mu né na yëkëti lafu yërem ngir mëna xuf tuti ba ag fa ndox ma gëna sété gëna lëggé ko mu dox ñetti tank gis ben jeunum pour rafet bu doy war ko xamne mangaragam dox wala ñak wala son feñu ci mom dafa mel nak ni salum san nga xel dafa mel fañ ko metti yab diko tak ko wajjo ju ñu amna ku ñu dañ wax taqi taqi ben brigand la won bandi bo xam dafa daan dogalé jigen ñi di violé dal def di nga xeru di nga violation سيدتنا مريم دفن تقيلة بل إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا جبريل قال لك فك سيدنا جبريل نكو إنما أنا رسول ربك لأهب لك ولا من زكيا جبريل نجي جل تكتبو خمنا نبو أكسي روغي نكو جخون مو أفكو تي مريم في ساسي بو أم دري دوم آدم داي دالي نك دانك ملاك كسي natureum da nek lu tranchante ba nga xamne nit yi duñ ko meuna jégué duñ meuna jaxaso ñom ta kon yoonent bi ko yalla yooni duko meuna matal ko ni ko nit ñi lepp jibril di wax ak mom ndank pour min ko di wax ak mom nonu man kat dañ ma yooni ngir ma indil la dom ju sel ni def yalla man damay amé dom tu musuma am rapport ni ko ah lolu lu yamb ci sun borom la han kay fi ñuy waxante nonu ba nga xamne sayyidatuna maryama familiarisina tuti ak sayyidina jibril ñu ne bi nga xamne ne comme nim koy contempler mu nek jeune bu rafet nonu budé doom adama kesse nit kenen ku dul maryama ci misal liñ ko dana mel nak affaireu xelu mbiru goor ak yoy nek na ci xelam ci digënté bobu nak sayyidina jibril soga euf roh isa gi ci poche sayyidatuna maryam li nga xamne mo rax kon isa ci lu jige ci doom adama toyaayu gem ni sayyidina jibril ak xalaat yi nga xamne mom la sayyidina maryama don xalaat ci kanamu xale lu goor bu rafet bobu li nga xamne moy am ci nit ko xamne jigen la ci digante bobu
jaxaso mom mu am kon nature go xamne une double nature nature bu angélique manam bu malaka ak bu nité alquran inna mathala isa inda allah kama mathala adama khalaqahu min turab isa nimu demé mu melni adama rek adama ni ngi ko bindé ci souf taf ci ro isa non la demé ñu bindé ko ci digënté dom adama taf ci ro ñu né lool na mëna dégg tax ñu tuddé ko kon ruhu allah wa kalimatuhu ñu né ruhu allah ndax roogi ba muy ñew ba muy nekk ci maryama dafa indalé leppam nga xamné tafsir rek bu ñew moko rax motax ñu né ruhu allah moy roo gi nga xamné sayyidina jibril dafa jox ci bi yëneñ ngir ëf ko ci sayyidina maryam wa kalimatuhu moy kun rek lañ ci djiblu kama sali adam khalaqa min turabin fuma qala lahu kun kun joju moy kalimatullah kon kun joju mo nekkal adama mo nekkal lenen lepp lu nekk mo nekkal isa itam bi ca gina isa dafa juddo ci ni chrétien wax verbe de dieu verbe bi moy verbe kun rek fa yakunu comme inama amru ila arada shay'an yaqul lahu kun fa yakunu rek lepp lu nekkul nak lola dal di nekk mais comme isa ruh la ta ruh lu mu laal day dund misalon nako ci samiri li tax mu meuna tabax yeku wuruf ni ngay nga fexé ba muy noy di dox di nagn isa itam non mu nekké won ro nga xamné lu touti moy nek ci mom nit ba tax na seyul li nit ñi def lu ci bari difuko ro gi mu nek motax mu meunon japp ban tabax ko ba melni picc mu uf ko mu naaw wala mu tabax ko ba man lenen mu uf ko mu nek lolé di dund motaxon mu daan fek ku dé mu laal ko mu dékki motaxon mu daan fek ku jiddi am jiddu amul ay bëtt mu raay ko mu am bëtt kon roh dafa am ay particularité roh ci bopum nak lu kawté sa la momit ay conférence conférence xajni ni laajon nañ koy defal way salatu an roh dafa gudd kon mu gattal kon laaj bopum non lañ ci di tontu inshallah ci bis ñaarelu laajam daf né dafa dégg ci conférence nga né la wizdada isa yaqinan la masha ala al ma'i tamu gis cheikh ahmadou bamba du yonent té muy dox ci kaw ndox lol dal mënu ko dégg mu melne digënté ñaari martaba yi dafa am lu ci nek Louis Gada Isa yaqinan la masha ala al ma'i nabi sallallahu alayhi wasallam hadith la bu neejël nañ ko ci mom isa su dolli ku won ak wonu rek day jaar ci kaw ndox mi waxon na sax ni isa alayhi salatu wasallam danaka genn walam nit la genn walam ruh la manam malaka xam ngeen ruh mom lepp mu la lolou day dund bu la lolou buum day dal di nek jaan lolou motax bu la bu tabaxé dara ba melne fas bu ko laalé rek mu nek fas di dund bu tabaxé lu melni picc lo tax isa dan tabax picc ko mu naaw ta ban rek lay doon di laal ene wax nañ ko ci waxtaan nañ ko ci ay conférence yu bari samir yu bobu nga xamne mo teggone yekku urus wi wo dor bi di beugale manam di sap ni nag yi sabé koku li taxone mu man def lolu bi nga xamene dafa juddu te ñu wacc ko ci all bi amul ku ko jox lek naan malaika ñew diko nampal ci baram bi mew diko nampal ci baram bi lem bimu magge mu gis ne malaaka mi manam kiko daan nampal lolu fas bi mu daan war fi tanki fas yi daan tege ci souf si day dund di yeungu bimu tabaxé yek wi dafa tibbi ci souf sosale gardé ko bimu tabaxé yek wi mu soti ko ci yek wi di dund isa alayhi salatu wassalam yonent bi bu ne alayhi salatu wassalam isa bu doli ko won wonu rek dana dox ci kaw ndox isa alayhi salatu wassalam genn walam nit la xaram genn walam nit la waxtan nañu ay yoon ni mu tambalé isa ak maryam ak yusuf an-najjar manam ki ñu wax tuwa bi diko wax joseph le charpentier mu doon mbokk sayyidina maryam mi nga xamni moy yaayu isa maryam xam nga ne bu mu juddo la bayam miseron fasante ak sun borom ne bu juddo daf koy fédalé sun borom rek mu nek ci jaamukaay yalla ba di jaamu yalla rek
di raxas bërb yi di ko suur di parfum manam di xéñal li ko lañ bërebu jaamukaay yalla bi waxtu wo xamé ndoxam jeex na mu dem ci gannaaw ko ci marma tanka ci ndox mom ak Yusuf Nadjar benn bis bi nga xamé né ndoxam jeex na te ndox Yusuf jeexul mom mu dem ci marma di tank ndox indi ñëwaat diko indi fu muy jaamo yalla mu tok dal ni mu xusse ci ndox mi ba ag fu gëna set ngir mu tank mu dal di fap teye ciatu robam yëkëti ko mu dal gis benn xalé lu goor bu rafet taxaw ci kanamam mu ne yow de mangi muslu yalla ci yow ne bu ma wéet man dong def ni ngay ñew koku ne ko man lu sun borom yoni la malaika la ñew mo ngir dara luddul dom gi la sun borom jox la lay indil mu ne ko man munuma am dom ndax jëte wu ma kenn dara ba di am dom mu ne ko sun borom lolu du dara ci mom ñu ne maryam alayhi salam bu fekkone isa lu accé rek dafa euf roogi ci maryam sayyiduna isa bu juddo touté koy rax ci malaika danaka malaika rek lay doon du meuna jaxaso nit ñi ñu duñ meuna jaxaso ñom tay am nature bu tranchante bo xamné nit ñi duñ ko meuna jégué ni mënu la jégué malaika wala mënu ko gis nonu nak malaika mi di wax ak maryam di wax ak mom ta nek goor ba nga xamné xelu sayyiduna maryam nek na ci lolu mu soga euf ki bi yonte yalla isa sofu nonu Isa alayhi salam wolute famuy yem ndax dañ ne as-sidiqiyatul uzma mo geuna fete ko ci wolute gannaaw maqamul nubuwa maqamul nubuwa nak mudi ak yon prophétie ag na ci wolu fo xamne dañuy yonent suñ ko rendi won lak ko dom bi buñ ko sanne ci ngelaw li ku am basira ku am fat da nga deg mu nan ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ñu ne kon gëmug yonent amul yamukaay lan motax kon sallallahu alayhi wasallam man ne su isa do won ak wol do won ak wol mari dafa bëgg xamal nit ñi isa li nek ci mom ci doom adama bu nekul won ci mom muy malaika kesse Isa xam ngeen ngeum ndogom agon na ci amul won dara ci aduna mbacc bi mu daan naane ci ndox mu daan tek ci Allah gi la amon ben xeer bu mu daan jega naayo ak tay bu mu daan tayé bopam mu dox ba gis nit ki tayé bopam ka loxom mu sanni tay ba dem ba gis nit ko xamne mu ngi jega naayo loxom mu sanni xeer ba dem ba gis nit ko xamne ñaari loxom lay xate di naan ci marmi mu sanni mbattu momu sun dara ci aduna di taxawalu di war nit ñi di leen xamal ni alal dafa sax ci xol ngam yalla sax ci xol te ñaar ñu wote ne dafa ndox mën ñoo bëpp leen ndab di leen wax ne way womal yi bin dug mu ci marako ci salawat yi sheikh geleem jaarul ci ban banu fusse Musa nek nit ko xamne momu dara ci aduna ngir dogu rek delu ci yalla xam ngeen ni Musa dara genn walu nit genn walu malaika la buñu natale ci saanam nim ko xé ba suñu ak ñu ne ñetti ak mom la nek yonent ci aduna bi di waré fanwéré ak ñet la dund ci aduna musu ci mom dara amul kër amul soxna amul doom amul dara du ñu ando ak mom Musa lu Isa la wax Isa lool motax mu bokk ci ulul azmi bu yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ñewé né Isa kat dana delu ci wat té ab yonent la bo xamné matalé gul won mission dana del ci motliko bi mu ñewé nak doom adama yi ñak nañ ko xam nañ ko wara xamé ba tek ko fu bokkul ak fuñ ko wara tek ba dagana lu haram lu bari mu wara delu ci nak gu delu ci cadre l'islam nek ab sahabi yu bok ci sahaba yi ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bolé ko nubuwam ak risalam ge jitu won bu sallallahu alayhi wasallam ne Isa dana ñew dana ray mbam ko dana tour sangara modi ni nga xamné sun borom ci bopum dafa téré yimu téré yépp yemul ci sangara ak mbam xox day misal ni waye lim téré lepp Isa delu ci tour sangara rendi mbam xox moy dana matalé aduna bepp ci jaar ci yoonu juk manam luñ fi doon téré
te yonent bi ñew téré ko te ñi nga xamne dugg nañ ci wenen yoon wudul yoonu muhammad sallallahu alayhi wasallam tax ñu ñak deg yoon wo adam deme ba dagana li mom ci bopam moy delu ci mom isa won leen ne leen yi yep téré won nako yeena xamul lima wax waye damay delu ci mot bi ko ulama way amna ci ñoo xamne defé nañ la du delu ci ñi xamne dañu delu ci hadith yu bari lañu suk ak ci alquran alquran ñaari aya ben aya bi neena wa innahu la ilmun lisaati fala tamtaruna biha tudde yonte ala isa wala ma jaa isa bayna taqalaq jitum bi likmati wa bayna lakum ba'd allati takhtalifuna fi taqalabati inna rabbakum la amrun ci gannaawum la nek wala maghrib ibn mariba masalan iza qawmuk bi yasduna wa qalu alatna khairun am huwa ma darabahu lak illa jadal wa hum qabul khasim wa in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alna masalan li bani israila wa lam nasawu dan malaikatu la yaqulufuna wa innahu la'imun li sa'ati hu yajid batay mi dolli ci anta isa mu yelu na wa inna alkitabi illa li yunanna bihi qabla mawtihi amul kan ci ahlul kitabi muy yahud muy nasran ludul bala mu yep gum ndax wax na ne da na delu ci fessel aduna bi ak ciup ak ragal yalla nu muy fekke bu delu fe mu fess ak jeng ak togn ak reer ak bay fatte yalla da delu ci insan ak delu ci ak liñu wax mahdi lu ko waral gannaaw lolu mu motti wul won mission dañu fess ko yene ray ba sun borom ne walakin shubihal wa ma qatalu ma sarbu walakin shubihal sun borom mirele yenen jëm gi nga xamne ndax yahudi xamuñu won isa ni yebalon ñu diko set xamuñu won jëmum joxon nañu nak ay tekkal biñu dikke nak ki nga xamne mo wor ci da dem andak ñom bu delu so diko woné buñu dikke fi isa da won nek jitu len nenen buma fa yagge rek mi ngeen xamne fekk na ko fa ngeen ñew ray ko sayyidina jibril ñew sunni deru isa solal ko manam lolu ci misal rek moy walbatiko ba melne isa tare bo xamne sun borom ko jox mo walu ba melne isa ko ka lañu rew alquran mom melne rew ñu ko waye nak sun borom dal rafa allah ilay sun borom daf ko fi jele jele gogu mu ko fi jele ta mission jeexul day delu ci wat nak motliko moy waxi isa xam ngeen ngeen dogom agon na ci amul won dara ci aduna match bi mu daan naane ci ndox mu daan tekk ci Allah bi la amon ben xeer bu mu daan jega naayo ak tay bu mu daan tayé bopam mu dox ba gis nit ki tayé bopam loxom mu sanni tay ba dem ba gis nit ko xamne mu ngi jega naayo loxom mu sanni xeer ba dem ba gis nit ko xamne ñaari loxom lay xasse di naan ci marmi mu sanni mbattuma momatul dara ci aduna di taxawal di war nit ñi di leen xamal ne alal dafa sax ci xol ngëm yàlla sax ci xol te ñaar ñu wute di safara ndox mun ñoo bett lenn ndëpp di leen wax ne way woomal yi duñ dugg mukk ci malakutu salawaat yi xéeg gëléem jaarul ci bantanu fusa Moussa nekk nit koo xam ne moomul dara ci àdduna ngir dogu rek dellu ci yàlla xam ngeen ni Moussa daanak genn wàllu nit genn wàllu malaayika la bu ñu nattalee cosaanam ñu mu doxee ba fi mu àgg ak ñu ne ñetti at mom la nek yonent ci aduna bi di waré fanwéré ak ñet la dund ci aduna musu ci mom dara amul kër amul soxna amul doom amul dara du ñi andor ak mom Moussa lu Isa la wax Isa lool motax mo bokk ci ulul azmi ci la mo Isa dem Isa rek gattal ko yonent ala Isa ak ben yahoo yonent ala Isa alayhi salatu wassalam dafa doon dem ci ci ben yahoo tam dem ko mu dem yonent ala Isa ne ko gannaaw dana and lan bo ci lepp dan bo ci ñu bëgg yow bu la amé ñaari mburu ya ta ay sa and bo lu ko ñu la bo ñu bo ba ñu wone ñu dem bu ñu yow bu gis ne ay sa tax bo lu rek la am sama ñaar la am ñu tax ba ko ñu am ci ben kër da ñu la ñu wacc ci dara di fanam ci dara wacc ci dara bi c'est ma ay sa la di ka bar bi julli yow bu dal lekk bo lu bi ay ma la ne ya ay ma la dem mu ko to bolé da ni lek bari mu bi mu lek mu bi e yanta ay sa dal di jilli nga tay ko ay wa nang la ay mu bi ay ni bolé ko dal ko to a ya du la la ni ko dal do nga am non da ku ci lek lek dal mu ko ci dal do nga am non mu bi na dal na am non ni la di dem bari ni ko do gumbo yentale esa
da nga baye dumbe bi mo dal ni xete dal di gis ko do ko hoje ci yow day do ala say mo ko sun borom ko rek dama ñaan sun borom rek mo ko mo ko ha mo ngi xal ci sun borom ko mo ko mo ko leg yow yow bi ci dara day ko ko nga xamni mo gis lo dumbe bi ma ngi lay la ndax ñaan sun borom mo ko la da nga ñoom mo ni la do fakk dal way bo xamne dafa la fa ngurul jox ya da ay tan la ngwa mu ma ñaan ci borom mu ñeeral lepp ndax ko dal ko xam mu ne ko waaw mu ne ko sun borom ñeeral ni ci sun borom lu ko waji dal di taxaw yow bi ne ko leer la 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 di ka xam na lu ne lu ba sun borom rek waaye ci dara ngeen ci nga xamne mo gis lo dumbe bi taxaw lo moko addi ci or lay lol nangé la ñak mu baal mu ne ko la dal dal non Yang saya yaa dal e sa ko ci dal yi ci nga xamne ci parne ci nga xamne mo gis lo dumbe bi dumno la tan bi teere dakh bi mala jaar ci ko ta la bulu yaa mu nga amo ne ko la dal la amo ni dal ba ay nak dakh ci ni yaa dal e sa dakh dal na rewmi la di ka ni lek do ni la ko dum dama yah ni lek basur la salam mo ta da yah yep sol ko ci mbot nan ni da ni ko laal ni ko digal ci digal yalla na ni jox ni la ko he yow da day do ade yalla bismi ni do da ni ko wa ci yalla rek wa rek ci won na yalla mi nga xamne mo def yoy ni ci yalla mo da ma wallahi tan rek la ngor ni dem borom ay ci won mu def lolu ni la ba am ci ben dekk bo xamne dëgg na dal ñu dalé ñaar ñu def am dal ni ci tawé état bi ci def ci suuf yow bu dal ci taw état dal ci suuf ñu ko tebb bëgg di yow dal di wacc sacc yaa ñu état yo xamne mo la dal dal rew mo bu sopp ko nañ ko def dal ñu ha ci la ba la ñu dé na ñu am ñu état mo bu mom bu jëgë dara waay ay man ni man da lañu jox bu sopp yaa gumbu mo xat nangam nga may jox la ko do xat na nga re jox dal ni dir na dal ni ndaw dal na gënd ci ben dekk bo xamne bo do xéra xéra bo xamne té mënu ko tax wala na ko xéra wala na bu mo wax leen mako na ko ñow ci ka bo ñow ndax xéra la té mënu ko tax mo ah man mëna ko tax ñu la ko ñu ci jëw tax yépp la ci mënu ko daf leen la xey leen la tax banga mo ah man la do ko tax bu ci xéra mo tax ay lo la ko lay do ko ni mo ni ah ma lay dem lo ko ñu ko ci bëgg mo lay ko ku ci jëw ci ndigal yalla wër ci ndigal yalla wër ci ndigal yalla bo du gëna fël ñu da ko bo du gëna fël ñu japp ko da nga ko ñëral na ci fi ko yéé fi koy daalé pour ray ko yam ci ala sa da di aksi tamé yow ñu ci do xat la bu ko ni tax ngeen di ko wax ni ko wax bur bi ko la won ko xat bo xade te mo ko def lay mo la dem dal dem fat bur bi mu yeb mo la bayil len ko bok ci dum la xalna bur bi ñu bayiko mo la wax ba ci war na ko bar mo xam mo ngeen bur bi ay ñu wax lepp ni ñatt bur la amana mu ko wala ay dan rek lay ni dem ba am ci benen dekk da koy di dekk bi nga xamne xata ba ñepp dem ci ñepp ko fek ñepp ci biir bi wuruf mo fa nek di gën nga ay dekk bu mu xey yow bi gis wuruf yi am ci jamm état ko bayyi ko ki way al ko ko ñu way al ko ñaan ñoo ko
mu ne ko ah man daal mala ñu ko fa fa ni gën ko xam ñu gis tan ñu sax ci suñu ko fa ñu ko daal ci suñu ñu ñoo ki ñu ko xam dañu ak ko ñoo ko daal and ak kessa bu gëna baye kessa waye xam na ci wursu soye ñu ñet ñaari gaay ak ci ben ben ñaari gaay ñi ak tay gis wursu ñu ñe kay wursu bi daal loolu da nga daal ak ci ñu la ko mu dugal ñeena ben laay di dem ci ndek ba bo ñu ñu gëna mo ñam loolu lek nga indi daal yo xamne manam mbaa wala sax wala gëreen ñu fecc ci xor bi waaji ba dugal ndek ba daal lu am wursu bi day ko bokk ni day dama jëg ñam def ci toke manam toke rek ñu tay ko dem na mo mo da ci ñu ñaan ko dañ def waay la ko bëgg te lu ñu ci jitu bu ñu dañ ñu koy waay di la di jënd yaakam def ci xofal bi mu accé daal la koy xé ñu ko wax rek daal di ñak ci ñoom itam yaak bi daal di dé ay taa ñu ko waaw ñu di ñoo na ci way ak ko do mo mu ko wax rek bu ñu jamaay ci ñoo bi ñoo jamaay ci ñoo dañ ci ñoo dañ ci dañ direk rek mu ko wax ñoo ñu dal lu ci ba ci duuji mo ma ngi ñu ñëw ñëw légui man benn yow benn benn di ci def kay ko bi len buru ya té buru mo ma ngi ko benn buru ko ci da ñu ko ñu dëgg ni ñu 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 ñu